fii à Thiès. bu ñu amee problème depuis premier arrondissement. premier arrondissement benn adjudant bon moo yoroon dossier parce que dafa amoon jëkkër am far ñu def enquête bi ba. bi nga koy takk boobu xamoo woon ne dafa am far. non xaw ma ko woon. bi ñu demee ba ci biir ma gis changement là doo ko xam loolu. adjudant bi convoqué waa ji. non def ba xam ne moom dafa amoon far yaay jëkkër ma pare mu am far. di nga ko xam parce que bon changement après dafa am bu ñëwee di fay téléphone bi. et tout ça bu dugg ci douche bi di wuy téléphone. ba benn jour ma jël téléphone bi woo waa le gars là bi ma ko woowee mënuma yow la kan ma expliqué ko ni ko dama bëgg a xam lan nga sikk ak kii si laa demee porté ko plainte si numéro 77 700 adjudant bi convoqué ko mu ñëw mu ni musul xam ne ndaw si am na musu ko xam. après si le dossier bi demee tribunal ñu xool attendre ñu waxtaan ak ñun atte ñu délibéré président tribunal bi mu ni loo koy toppee ma ne ko toppeewu ma ko dara. ndaw si toppeewu ma ko dara mu tranché dem xool parce que ñoom tey ñu dëkk fii suba ñu dëkk fii bon amuñu kilifa ma jël président bi tribunal bi mu def yónnee ay mu ñu xool ba pare si la jëlee sama doom jox ma mais bi mu jëlee sama doom jox ma ba tey mënuma jot sama doom yónni naa. maanaam bi ngeen da ngeen tas nañ délibéré nañ. léegi moom mu yóbbu sa doom. sama doom. yow loo bëggoon ci xale bi. pour récupérer sama doom pour mu continuer ay études am normal. moom dafa bañ. moom sax joxoon na ma ko. mais daf ko ñëwaat jëlaat ko ba muy 5 fois ngi nii mën ma yónni huissier. maître Abou Sall laay yónni à chaque fois 5 fois mujj gi moom moo ko wool boppam téléphone sax mu ni ko ay maa ngi Dakar nangam. un jour am na benn procureur substitut bu ma woo fii à Thiès ma ñëw mu sëfal ma téye ma fa ba guddi. pour lan. pour ni ma xaw ma da nga ne femme bi ne da nga ànd ak ay policiers te man maa yor garde xale bi. te loolu amul. ni laaj ma numéro policiers yi ma ne ko xaw ma ko. puis après mu ni femme bi na ñëw xool ma femme bi ñëw ba ci biir violon bi xool ma reetaan ma daal di dem xam nga mais man sonn naa trop te président tribunal bi ci kanam moom moo décidé jox ma sama garde et tout ça mais mënu ma jot xale bi. gis naa kii papier yi nii. waaw boobu ba léegi nag mënu ma ci maa ngi ciy daw ba sonn même procureur bi keroog bi ma demee ci procureur général bi dugg ci bureau secrétaire bi substitut bi dañ ko woo téléphone xaw ma kan moo ko woo. ñëw fekk ma ci secrétariat bi ni ma ana numéro mention bi ma ne ko secrétaire bi nee na ma xaar ba procureur général bi ñëw mu ni ma boo fi ñëwaatee dinaa la tëj ndax bëri nga fi tànk te sekkuma ak moom dara mooy menacé di ma sëfal di ma te Sénégal sonn naa trop te Sénégalais yi am nañ problème yu bëri yoo xamante ne ni dañ koo ragal a wax ñu leen di woo ci ay yoon ak nangam mais li may dund lu ko gën a métti ñu ngi koy dund soo leen bëggee ma jox leen ay numéro yu leer nañ ñu ngi koy dund sonn nañ trop te procureur général bi sax ku baax la bi ma ñëwee mu convoqué ndaw si dalal ma ni ma ñun dañu am njaboot waxee noo xamante ni vraiment ku am yar ku am diine kilifa kuy waxee nii ñii ay responsable lañ procureur bi ku baax la muy procureur général bi ci bi sonal na ma trop moo may menacé ndaw si sax fan yee passé ñëw na am ñu mu àndal pour bëgg ma joxaat ko xale bi mu ni ma man su ma la bëggoon a andil problème andil naa la problème ndax keroog bi ñu la bàyyee tribunal ci violon bi man ñëw na nee na ma procureur bi nee na ma naa wàcc xool la mais loolu mooy lan. yow da nga tukki woon dem bitim réew. waaw tukki woon naa jaar ci Libye. nga bàyyi fi ndaw si. ma bàyyi fi ndaw si avant may tukki laa ko takk bi ma ñëwaatee nag si laa continuer samay activité parce que Ablaye Wade ñi mu andi woon ci laa bokk. kon ci bi nga tukkee ci sa ginnaaw si la ndaw si am far. waaw ci la am far et tout ça. mais ndaw si far bi mën naa la jox numéro et tout ça convoqué nañ ko fii premier arrondissement mu ni musul xam ne ndaw si am na jëkkër te jour boobu noonu ñuy àtte tribunal mais procureur bi moom moo yoroon dossier bi moom muy fa woon taxaw substitut bi président tribunal ak greffier bi ñu ni ma loo koy toppee ma ne ko toppeewu ma ko dara. yow bi nga takkee ndaw si bi nga tukkee da nga ko bàyyi sa kër wala da nga ko bàyyi kër ay waajuram. sama kër laa ko bàyyi. sama kër moo kan la fa nekkoon. moom ak suma yaay mais moom da doon dem di liggéeyi à chaque fois. doon liggéeyee. c'est la doon liggéeyee ak tailleur la doon def atelier tailleur benn magam boo xamante ni dafa amoon jëkkër moom it divorcé moo ubbi woon benn atelier moo comme sama yaay man it sage-femme la bon nii dafay naa ko bàyyi mu fay nekk di for wërsëgam bon ay tout ça loolu la rek quoi def commerce yu ndawaale en même temps quoi mais man maa ko doon financé muy def commerce yu ndaw. yow jamono yi moom mooy daal xale bi nga xamante ne moom ngeen xëccoo ñu delloo la ko. waaw xale bi mu parce que tribunal moom moo tranché. xale bu góor la. mi ngi jàng. non mi ngi doon dugaloon naa ko jardin d'enfants daaw si la dugg grande section bi daaw CP la doon def daaw ba ren. sa problème bi yëpp moom mooy xale bi nañ ma ko delloo. parce que yónni naa huissier 5 fois huissier Abou Sall laa yónni à chaque fois ba bërki dem moom moo ko jëliwaat ndaw si bu ko jëlee mu jëliwaat ko ndax dafa am fu mu teg tànkam fu dëgër. kon ndaw si yow bu xale bi demee école day dem foofu sàcc xale bi. day dem. yéeme na de. man li may laajte mooy yow est-ce que da ngaa gis femme bi. waaw femme non élément bi Thiès la jóge ki ko gis mooy Cheikh Anta. déggoo lim ko wax mu ne ma waaw. ndax
xale bu demee école femme bi dafay dem sàcc ko. ba nga xam lu mu ko tontu. lu mu ko tontu. déglu ko déglu. anamu en tout cas man dama bëgg xool femme bi day dem ba école mu génn récréation mu jël ko maa ngi numéro maître bi maa ngi numéro directeur bi école bi sax dañ ñëwoon dañuy porter plainte ndaw si mais ndaw si kenn mënulu ko dara ndax substitut bi moom moo ma woo menacé ma ñëw fa mënu ma sa tànk lan la ma dugg ci procureur général mu fekk ma ba ci secrétaire bi woo ma en personne ni ma sa tànk bëri na fii boo fi ñëwaatee dinaa la jàpp te man seekuma ak moom dara man sonn naa man ñoom lañ yaakaar mais ñun su ma demul ci ñoom man ndaw si bi mu demee ci moom expliqué ko problème ci saa si la ma woo téema fa man ñaata yoon may dem foofu noonu te ndaw si kenn mosu koo woo mën a dañ laa war a téye la dañ ma war a téema dugal ma ci violon bi moom ndax li ndaw si wax waaw ndax li ndaw si wax moom ndaw si lu mu leen wax ndaw si dañu leen dafa ànd ak ay policier te non ndaw si bi école ubbee dama waroon a jëli xale bi moom mu xam ne damay jëli xale bi mu dem ci benn hôpital wut fa ay këyit pour ni day defal xale bi xaw ma lan bilan xaw ma nangam pour bëgg a dugal xale bi école parce que sama doom du ma nangu mun jàngee foofu ndax kër gi mooy la yàlla xam doy na kër gi kilifa amu fa te jàng amu fa te li ma dal sa ndaw si fu mu nekk waaw fi mu nekk ñoom seen kër te tey ñu dëkk fii suba ñu dëkk fii imagine xale bi bu jàng kilifa amu fa yaayam ak papaam nekkuñu kër gi yaay ji mooy dogal moom mooy dox mooy digal moom mooy def mooy dindi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaat doon jëmmi jamono dina dugal waa këram yi école te li ma doon dal sama njàng yàqu laay bañ mu dal ko bu màggee mooy mere damay jël samay responsabilité ba mu mat sëkk loolu moo tax man ma ciy sonn procureur bi sonoon na ma trop procureur général bi ma ko gisee vraiment ku dal la ku am yar la ku am teggin la sama xel dafa dal ci moom procureur général bi mais substitut yi moo ma sonal trop ba ci kanamu yàlla man sonn naa trop wala soit mën naa jëlaat xale bi jox ko ngir yàlla mu bàyyi ma tout tranquillement comme ndaw si divorcé nañ te ñiy dund lii dafa bëri ci dëkk bi actuellement nii ñuy dund ci dëkk bi lii dafa bëri xale yu jigéen ñi ñun ñi nga xamante ne dañoo amoon jabar suñu jabar yi xaw a taaru tuuti ku ci yóbbu ci yoon nga perte Sénégal nag buñ ma tontu nañ tontu sénégalais yi ñoo ko wax du man sonn nañ trop damay fekk tasanteeg ay daam wala ay góor yoo xamante ni foog ñu minimiser leen ci seen kanamu jabar ji ñu doon denc ci kanamam la ma dugalee ci violon bi woo ndaw si ni ko demal nga xool diw fa ma ko def waa ji fa ma ko def mais sonn naa tribunal moom moo décidé jox ma sama garde doom mais ndaw ci 5 fois ñu koy jël këyit yaa ngi nii ak man gis nga ko wan naa la ko mu leer naññi même réquisition de la force bi ma ko demee jox ko commissaire bi dañu ma naa demaat tribunal parce que duñ bëgg a def dara ñuy dal ci seen kaw wala dara mais sonn naa ak substitut bi sonn naa fi ne ni daye tribunal laa jëmaan ni pour gis procureur général bi wax ko ndax moom sama xel dal na ci moom ndax ku am yar la ku am dal la mais kii damay ñëw mu may sëfal di ma wàññi naan ma ay nangam ak na mais sonn naa te mënalu ma ko dara sonn naa trop wala mu subaan moom mu jël xale bi mu jox ko ndaw si ndax mu bàyyi ma continué xale bi actuellement alamu xale bi démb laa ci doog a jot te UC bi moo ko jëlee mais ndaw si nee na dina ko jël si waat mi ngi sama kër keroog bi mu ñëwee sax di bëgg a juboo ak man ndaw si doy na parce que li mu def man xam naa ko premier ak yow dafa bëgg a juboo ak man pour ñëwaat ci sëy bi mais man doy na sëkk parce que xam naa ko wóoluwuloo ndaw si wóoluwuma ndaw si wóoluwuma ko comme ku am jëkkër am far moom doy na waat trop ndaw si mais dem na ba am jëkkër am far kooku xamatuma ci dara numéro far bi et tout ça maa ngi moom far bi jokkoo ngeen far bi non jokkoowuñu police moo ko woo bi mu ñëwee après muy jooy foofu ni musul xam ne ndaw si am na jëkkër woo na da ko doon woo WhatsApp lépp mu expliqué ko adjudant premier arrondissement xam nga ne mbirum yoon du ma ci wax lu dul dëgg musul xam ni ndaw si am na jëkkër bi mu ñëwee tribunal sax waa ji woon président bi juge bi woo na ko tribunal bi mu ñëwee mu taxaw à la barre ma taxaw ndaw si taxaw mu taxaw ni musul xam ni ndaw si am na jëkkër musu koo xam yaayu ndaw si woo na ko sax benn jour téléphone naan ko bu ñu la laajee neel seeku leen dara nangam ak nangam mu wax ko devant le bar ci kanamu président tribunal bi. ndaw si lu mu wax moom. ndaw si dani président bi daf ko laaj ndax daf la mës a dóor mu ne ko non mais daan na ma saaga waa ji ni man mës naa kaa woo menacé ko nangam expliqué ko. mais laaju ko lan moo tax nga am jëkkër am far. si laaj na ko. lu mu tontu moom. ndaw si waxul biñ ma laajee après man maa yoroon dernière décision bi juge bi président bi laaj ma ndax loo koy toppee ma ne ko man toppeewu ma ko dara. day am commentaire wala. mim réew xumbu daal laay wax. ma ne ko Ndiaye day am commentaire wala. mim réew léegi man daal li may wax mooy Cheikh Anta na fexee am ndaw si. mais moo en fait c'est moins compliqué sax comme tuddul turam. waaw. turam xëy na ñi xam histoire bi ñooy xam kan la. waaw. mais wax na lu am solo de. nee na. góor ñu yóbbu seen jabar tribunal ngir ñu tasal leen seen sëy. seeni jabar ñu xaw a jongoma.
waaw xaw am tuuti njongoma. voilà nañ ko xoolaat bu baax de. déggoo moom waa ji dugal nañ ko ci giri ba ci lim wax ngir seet lu wut lu neex ndaw si. waaw. xam nga bu dee loolu am na dara gënu koo ñaaw. ah. day na waar de. day na waar de. day na waar daal. man de li ma koy xelal. waaw mooy na faxasu ci histoire bi ba seet ci doom la ci am. waaw. da ko téye li des mu bàyyi leen. non mais nan la ci faxasoo te femme bi ngi ñëwaat di ko wan les yeux doux pour ñu nekkaat. pour récupérer. mais Aba. loolu moom mënatoo la nekk. gis nga. non li mën a nekk yéen mënu leen ko xam parce que xamoo leen li nekk ci. xool waa ji nee na bëggutul. mais waa ji nee na femme bi ngi ñëwaat. waaw mais nee na bëggutu ko. mais bu ñëwee fii ba wax peut-être. est-ce que soxlawul dana toll foo xam ne bu xasee ba yàqu ba yegg fenn fi. defaraat ko du yow. waaw yàqu kii dafa sori de. dafa sori trop. bu ñu demee ba ñu ne daal sa jëkkër ji dugal nañ ko ci kaso bii parce que yow li ko def sa loxo génnu ci. defaraat ko du yomb de. xanaa xamu ni c'est Aba góor dina baale mais du fàtte. mais lu tax femme bi mënul juum mu def erreur après mu reconnaître ay erreur am ñëw ci borom këram ni ko dama bëgg nga jëlaat ma te nga baal ma loolu est-ce que nit mën na ci dara. non erreur yi bu baree. bu dee man xam nga benn version laay demee parce que waa ji laa dégg. mais dama ne erreur yi bu baree. Aba góom boobu faj ko du yomb de. est-ce que soo jiinee sa jabar sax ay far est-ce que dina la daganalati. da nga ko jiiñ. waaw soo ko jiiñee. jiiñee sa jabar ni ko da ngay farantu. adultère est-ce que dina la daganati. loolu Oustaz Mor Thiam war nañ ko koo laaj. doy na waar. soo xasee ba ni sama far day sama jabar. dégg naa sama waykat ba mu ne sa jabar dafa am xew buzz la rek dafa xew. waaw waaw. sa jabar dafa am far. buzz la rek dafa xew. buzz kon loolu du dara quoi dafa. buzz bu bon. bu dee loolu buzz la. moo dafa am ay buzz yu baax waaye am na ay buzz yoo xam ni moom dara baaxu ci loolu la ñuy wax. ban buzz li ma jaaxal mooy. jigéen. su amee jëkkër. loolu am far. loolu fu mu xewee moom. waaw am far. Thiès ñu indil ko coow. nii par wax a wax mais góor su defee li jigéen def. baan nañ dem ci xalaas bi nga xam ni kenn du ko wax xam nga lu tax. lu tax jigéen magasin la góor bi.